am fal mom way attention ki nga xamantisi ni mom modi daru sa mi ci bir groupe bi alpha ndjay genn nak lay alpha ndjay genn data sawna set na wet mom alpha ndjay jere jeuf cheikh ndjay legui nak alpha ndjay genn bu werr waye nak ki nga xamanteni ni moy nabu salam fall ñew na deuxième position troisième position mu lay mo fa ne waye ma ngi seen ki nga xamanteni ni moy awa sayer de gan tanor ñew na waye daru sam mang ko seen ma ngi seen ki nga xamanteni ni moy amine waye nak ki nga xamanteni ni mo ñew ba legi ci kanam moy alpha ndjay genn bu wër cheikh ndjay mais mam cheikh ndjay ñu mi lon ci amine moy bu départ ball ñu ko door mu genn mais té dafa mel ñu ko bank ci bir groupe bi ki nga xamni moy awa sayer de gan tanor dañ ko daan door mu genn waye té mel cheikh bi dafa yewu tay tay 4ème position la ko téye waaye ki génn ba léegi mooy Alpha Ndiaye Mam Cheikh Diaw jërëjëf Cheikh Ndiaye waaye léegi Nabou Salam Fall léegi génn bu wér Nabou Salam Fall génn na waaye maa ngi seen ki nga xamante ni nii ca dëgg-dëgg mooy fas bi nga xamante ni nii mooy Nabou Salam Fall mu génn ba léegi waaye ki nga xamante ni nii mooy Moulaye mu ñëw 3ème position 4ème position amul tour moo fa ne waaye ki nga xamante ni mooy Alpha léegi ñëw na 2ème 3ème position maa ngi fay seen ki nga xamante ni mooy Moulaye waaye nag jamono également 5ème position waaye Bakhdo triple alas lañ koy dawal Bakhdo triple alas Ali Bao gisuma ko waaye yaram ak sedd na ndax Saliou Kabar mi ngi banku ci kaw ki nga xam mooy awa sayer dégg tanor bu may sa Sala Ndiaye waaye bu Ousseynou Ndiaye waaye bu may Omar Diop fas yaa ngi noonu waaye nag Bakhdo kott na la kott ba ma ngay dem maanaam jërëjëf aussi Bakhdo kott na kott ba ma ngay dem waaye fi ñu ko dawalee noonu gannus gu 10 na mitti na trop waaye Alpha Ndiaye génn na waaye Moulaye léegi génn na waaye dawal nañu jamono jamono moo génn léegi jamono génn na génn bu wér waaye dawal nañu ki nga xamante ni mooy Bakhdo mu ñëw léegi 2ème position Bakhdo mi ngi taw xel yu rëy waaye jamono génn na léegi waaye nag Bakhdo génn na Bakhdo génn na génn bu wér amul tour 3ème position xam nga booy xool ki nga xam mooy favori bi mooy jamono waaye Bakhdo génn na ko ba sëb yëpp Bakhdo bi ñu am 1200 très tënk la jaar triple alas la ko boobu téye waaye kii génn na tubarkàlla mu 2ème position jamono moo fa ne 3ème position bi maa ngi seen Alpha Ndiaye mais attention Bakhdo daal Mam Cheikh Diaw ñooñu ñuy kàbbar jàkkaarla ñu bu ñu ñëw réité Bakhdo ñu jàkkaarla ñu bu ñu ñëw réité attention amatul ñëw na amatul ñëw na 4ème position waaye Alpha Ndiaye yëpp ci la gën a gën a jërëjëf Cheikh Ndiaye waaye nag Bakhdo mi ngi nii di ñëw doomu Kenna Cross la par Kendar Zane waaye nag jamono ñëw na 2ème waaye 3ème bi nekk ki nga xamante ni nii mooy le numéro 11 nekk Lougaloo 4ème nekk amul tour 5ème Daru Sam noonu la ñu rawantee ba téye groupe 2 bi neex na ba àgg ci lool. kooku mooy Amine doomu la Fafou la Amine doomu la Fafou la fas la woo xam ni fasu jar a bàyyi xel la waaye ndaw Sam suñu jigéen ñi sa ndafaaru ku ci mel ni La Fafou